waaw kii li mu wax Babacar Diagne booba ci TGP bi dafa doon laaj ndax takk téere takk gàllaaj dagan na wala araam na. ñu ne desoon naa leer xam nga TGP dafa da ngay limité temps bi da ngay limité da ngay sentir ne tu n'es pas libre ndax limite bi. limite ko defee yu bari surtout première fois bi doo am disposition yi nga waroon am yëpp doo ko am ak possibilité yi. léegi da ngay gis ñuy jàng aslëf ñu bari ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi ne takk gàllaaj araam na ba gënu koy juumte ci àdduna xadis bi leen wàcc mooy man allaqa tamimatan faqad kafara ku takk tamima weddi nga moo tax ma ne xadis lu jafe la lu mat a jàng ba xam baati arab yi rek fab téere xadis mu wër la xadis bu wër la téere bi xadis bu ci nekk wér na yomb na waaye taxul a xam xadis waxoon na danaa misaal toujours xew-xew boobu xewoon diggante ibnu Shubrma ak ibnu abi layla ak imam abu hanifa toujours ma di ko misaale ci mbirum xadis ak ni mu demee man àllaqa tamimatan faqad kafara li ko indi lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee biñ ko yónnee mu nekk Makka dafa fekk arab yi am ay jëfandiku yoo xam ne tradition la woon ci seeni maam ñu daan ko def yooyu yëpp wuuteeg li lislaam indi arab yi dañu daan def bu ñuy tukki dañuy jubal genn garab dàq la ca nekk ci picc bu ñu naawee picc ma bu naawee jëm sowu lañ doon defee ñu bàyyi ko bu naawee jëm penku jëm ndeyjoor ñu ne baax na dal di dox yoon bi ñu amoon li ñuy tuddee al islam xelam boo xam ne dafa taxaw nii ñu wut ay bant ay islam yoo xam ne da ngay dikk wëndeel bant bi benn bi ñetti bant la bii dañ cee bind al amir bii ñu bind ci al naahi bii ñu bind ci al mutarabbis al amir mooy defal al naahi mooy bul def al mutarabbis mooy muñal ba beneen jamono boo wëndeelee tëralee poignée bi bant bi génn nga xool liñ ci bind bu dee al amir nga dem bu dee tukki la bu dee xare la bu dee lu mu doon rek bu dee wuti soxna la da nga ko def bu dee al naahi nga bàyyi bu dee al mutarabbis mooy muñal ba beneen jamono ñu gëm loolu ñu gëm itam ne ku takk sàllu cooli da ngay gudd fan moog dojaru lëg ñu gëmit ne tàggum benn picc bu ñuy wax xoob ku ci jël benn ban takk ko da nga bari wërsëg ak yu bare yoo xam ne caaxaan yooyu la woon tàggum cooli boo ko takkee da ngay sàllu cooli yi da ngay gudd fan loolu daanañ ko takk tamima la yooyu mel noonu mooy tamima yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne man àllaqa tamimatan faqad kafara képp ku gëm ne lii mën na jëriñ dara weddi nga li Muhammad indi sallallahu alayhi wasallam benn bis mu ne ndax xam ngeen lu buur bi wax ñu ne ko déedéet mu ne wax na ñaar nee na te fekk dafa taw ba séet kii ne biddiw sàngam moo nu tawal ne weddi na yàlla kii ne suñu borom nu tawal moo nekk ci tawhid yu mel noonu nga xam ne arab yi dañ koo gëmoon ci la tamima bokk mu dikk rek ngir dindi loolu tamima bi ko arab yi wax l'islam ñëwagul te ay doj la woon daan doon wala ay bant yu jóge ci tàggum dara wala yax wala leen yoo xam ne dañu foogoon ne lii mën na dara ñu di ko takk mën na leen a fegal dara wala mën na leen a xëccal lu baax lu ñu bëgg wala mën na leen a indi njiglaay wala gaaf yooyu la moo tax ñu man àllaqa tamimatan faqad kafara tamima loolu ko tax a jóg loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere téere bu ñu takk liñ ci bañ mooy wax joo xam ne xamuloo lu mu tekki xamuloo kéefar ngi ci biir xamuloo ay kuu yu jinne la ñuy jëy di leen teg place yàlla nga xam ne dafa seet ba xam ne yàlla doo nga mën kenn mënul dara lu dul yàlla mënulee gisul yàlla ba mën koo jàpp takk ko waaye wax yàlla ci yàlla la bokk ndax meloom la bu fa ay alxuraan takk ko wala turu yàlla kooku tawxiid la wane na ne kenn mënul dara lu dul yàlla damaa dellu si wéeru ci yàlla kooku tawxiid dëgg la ci gëm yàlla ngoog léegi nañ seet téere fiq yëpp li ci jàng yëpp seet ko benn bu ci nekk amul benn boo ci xam dana la wax ne la takk gàllaaj maanaam bu dee alxuraan wala tur yàlla araam dañ lay wax kay ne la boo dee dugg ci douche bi nga xam ne bërëbu sobe la boo amee gàllaaj maanaam bu dee alxuraan wala tur yàlla araam dañ lay wax kay ne la boo dee dugg ci douche bi nga xam ne bërëbu sobe la boo amee gàllaaj fi ñu ko teg fi ba dugg même bu fekkee jaaro bi nga takk sax tur yàlla ngi ci nocc ko teg fi ba dugg ba génn nga solaat ko loolu la ñuy wax seetal dem
shara risalatu ibn abi zayd al-qayrawani da nga gis wax ko ci boo seetee xalil da nga ko gis boo seetee téere da nga ko gis mag ñi jàng jeexal seen dund ay juróom-ñetti fukki at jeexal seen dund yëpp ci gëstu l'islam ak xam ko nekk fi téere yi fi nekkoon yëpp yu jógee fenk yu jógee kenn soowu yëpp ñëw fi kenn gisu ko ci ba ci at yu mujj yi naar yi bëgg a dugal ci suñu bopp loo xam ne amul woon duñ ko nangu politique la nag te ñi ci topp yëpp nag dañoo xamul na mu demee xamuñu la xew duma ko mën a wax ndax public la te politique la waaye bokkul ak l'islam léegi boo seetee dañ ne xadis bi ci gën a wér mooy Sahihul Bukhari ak Sahih Muslim ñoom ñaar nag far xadis bu ñu daje lu dul alxuraan loolaa la gën a wér ñoom ñaar ñëpp daje nañ ci ne boo dee takk gàllaaj wala ngay muslu wala ngay jàpp baat boo xamul baat wax joo xamul rek bu mu ci nekk waaye bu fekkee ne wax joo xam ne turu yàlla la moom taxul ñuy wax dégg nga barkeelu la non seulement barkeelu waaye tawxiid la bu dee itam alxuraan noonu kon wattandiku ci baat yoo xamul am na gis nga yoo xam ne wala man daañu ko wax ko bind ci espèce listixaar la mas naa koo def dama koy bala suñu borom ndax waxi ajam la lu doy waar la boo ko defee li soxla si ngay laaj moom da nga koy daal di gis bu leer a leer waaye gannaaw waxi ajam la te xaw ma lu mu tekki maanaam du arab du làmmiñ mu ma dégg dañ ko ba ma ci dugaloon du ma mag booba waaye dootuma ko defee tamit mu soobee yàlla du ma ko wax itam kenn di ko dégg di ko def ba ay juróom benni baat la jege yomb